ay njariñ yu yaatu ci suratul ixlaas ni mu ñëwe ci naylul awtaar di téerab Sëñ Suhayb moom nag dikar yu am njariñ la te yomba def lool kenn ku ne mën ko bàyyi xel di ko def. lim ci njëkk indi mooy koo xam ne day bëgg tëdd nelaw te tëdd wetuk nday jooram daal di jàng qul huwallahu ahad téeméeri yoon téeméer nee na buñ taxawee bis penc suñ boroom day wax ne yow sama jaam bi jaaral ci sa wetuk nday joor tabbi aljanna. moom lay wax naa wa man araada an yanaama ala firashihi fanaama ala yaminihi summa qaraa qul huwallahu ahad 100 marra fa ida kaana yawmu alqiyaama yaqulu lahu rabb tabaraka wa taala ya abdi udxul ala yaminika aljanna. lam ca teg mooy qul huwallahu ahad ku ko saxal bis bu ne téeméeri yoon yàlla dana ko faral bàkkaari juróom fukki at. wa man qaraa qul huwallahu ahad kulla yawmin 100 marra maxallahu tabaraka wa taala anhu dunuba 50 sana. lam ca taxal mooy qul huwallahu ahad ku ko jàng gannaaw suba fukki yoon bis boobee di bàkkaar du ko ci topp deesu ko ci bindal bàkkaar. wa man qaraaha ba'da salaati subh 10 marrat lam yalxaqhu fi dalika al yawmi danbun. lam ca teg mooy qul huwallahu ahad ku ko saxal bis bu ne ñeen fukk bu ëllëgee bu ñuy jéggi siraat day mel ne moom suñ boroom da koy tabaxal ca na muy jéggee day mel ne ku ko ci defal ay poto yoo xam ne ci lay jàppandu ba jéggi siraat. noonu la ko waxee wa man qaraaha kulla yawmin 40 marra banallahu tabaraka wa taala lahu manaaran ala jisri jahannam xatta yajuusul jisr. waaw day mel ne pont jahannam bi suñ boroom da ko ci defal ay soor wala ay poto daal yu mën a jafandu ba jéggi. lam ci tofal mooy qul huwallahu ahad ku ko jàng benn yoon rek daa mel ne jàng na ceerub alxuraan mooy boo defoon kaamil alxuraan bépp ñetti xaaj mel na ne jàng nga benn xaaj ba. wa man qara'aha marra fa ka annama qara'a sulusal qur'an wa kutiba lahu min alxasanaat bi adadi man aman wa man ashrak. waaw boo ko jàngee benn yoon mel na nga ne jàng nga ceerub alxuraan te it des na la bindal ci aw yiw ci limub ñi nga xam ne gëm nañ yàlla ak limub ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla dañoo bokkaale yàlla mooy limub nit ñëpp des na la ko bindal ci ay yiw. teg na ci ne ku ko jàng fanweer yoon moom qul huwallahu ahad yàlla tabaxal ko téeméeri pale foofee ci aljanna. wa man qara'aha 30 marra banallahu tabaraka wa taala lahu 100 qasrin fil janna. teg na ci wamam waaw maanaam ku romb ay armeel nga daat koy jàng fukki yoon ak benn rek daat koy defal addiye ñi faatu loolu des na ko ci bindal tiyaaba yi ñi faatu ñëpp. waaw loolu yomb la mooy nga romb ci ay barab rek daal di jàng fukki Ixlaas ak benn yéene leen yool bi suñu borom dalay bindal tiyaaba yi limub ñi faatu. waaw ñi faatu moom nga lim bind kenn xamul toll loolu la yàlla bindal ci ay yiw. moom lay wax ma marra alal maqabir wa qara'aha 11 marra summa wahaba thawabaha lil amwaat utiya min al ajri bi hadadil amwaat. saana ilaahi bil munajihati wa badan